tay yene nga gis de affaire ba tay dafa gëna catastrophe gis ngeen saxar ci fini ni kene amutu jamu fi tay waaw yene nga gis ëppuna loxo ëppuna foko passer foko noter ëppuna wo da ma sar fini kay mënu dem kay mënu ñew lepp bar nañ waaw gis ngeen gaay re ñi ngi tal ngeen gaay ñi ngi tal auto police ya ngi taxaw me ñi mu ñew yes dañ gis auto police ya ngi taxaw me ñi mu ñew yes ñi ngi tal normal nice gën ngeen auto police ya ngi taxaw me ñi mu ñew yes gis ngeen ñene pare yaangi tal nañ pene yépp waaw ñene lepp lañ baré té bari wërtu wor fi ci door war gëm seen bokk Macky Sall dafa déménager gars yi yobou len à Tiwane Peuple bay fi ndox bi ils n'ont pas canalisé les rues ils ont laissé là-bas les gens depuis 2012 2013 2014 jusqu'à aujourd'hui et ils nous disent que c'est la pluie monsieur le maire dit que c'est la pluie ils sont en train de nous mentir gis ngeen gaay ñi ngi tal auto police ya ngi taxaw me ñi mu ñew yes dañ gis auto police ya ngi taxaw me ñi mu ñew yes gis ngeen ñi ngi tal normal nice gis ngeen auto police ya ngi taxaw me ñi mu ñew yes gis ngeen
entiendes? Pero ya gritarle con ellos. Siguiente, lep lañ bare. Xibaar yi wërta wóor fii si door waar gëm seen bopp. Waaw kay yéen a ngi gis ne affaire yi ba tey dafa gën a catastrophe. Ngeen saxaat si fi ni nii kenn amutu jàmm fii tey. Waaw yéen a ngi gis. Ëpp na loxo, ëpp na, foo ko passeré, foo ko noteré, ëpp na ko. Dama saa fi ni kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. Yëmbul ba mal. Yëmbul ba très mal ah yëmbul ba mal. Yëmbul ba mal. Hola,
fan la jëm nanu baye xel ñi nga xamne nonu neew doole fu